foofee jox nañ ko fa am na foo xamante ni dafa génne butéelub laj kalañam ngir laal ci yaramam ak ci sërëm ak téere yi nga xamante ne amee na ko di alxuraanul karim ak ñu doon taalif ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ko jëlee bëgg koo tuur ci ay yére ma ki ni mu ko baaxoo di def ñu ne ko sànni ko wérantiwut waaye bi ne ko sànni ko wérantiwut it moom tamit daal di koy sànni waaye bi nga xamante ne àgg nañ ci dëkk boobu ñuy wax daawame suñ borom dafa dogal mu mel ni daal mbooloo mu bare bare dañ fa ñëw mel ni moom rek lañ doon xaar kenn ko ci nekk mi ngi amee butéelu misk boo xamante ni bi ñëwee kenn ko ci nekk ñu ngi rang di ko jox ci lay waxee ni daxaan ya rahimi xinda daawame doxoo bi ma ax naa xam tasawme suñ borom mi nga xamante ni mooy aji mbaax ni di aji am xéwal moo ma jox fa daawme lu gën lu ñëpp di waxaale ci di ko wut te di ko sàkko am ci la suñ borom dogale yëpp ki nga xamante ni moo yore woon gaal googu yi ñëw na di waxtaan ak moom am ak ñeewantu lool ci moom di ko feeñal yëpp ak cofeelam ak di am njàqare ak di métti du lool li nga xamante ni dal na ci kawam di bari lool li nga koy wax ne ko yow de ku ñu tooñ nga muy ki nga xamante ni moo yore woon bato bi duggoon am na benn docteur boo xamante ni dikkal na ko ci moom itamit ndeysaan di am lool ak ñeewantu ci moom ne ko man de dama laa sopp te bëgg laa dimbali képp dimbali am liggéeyal ni nga xamante ni noonu la ko murid yi laxasaa yi woon fii ànd ak moom di ko liggéeyale mustabañ ci di ñeewantu di ko ñeewantu ngir yàlla rek nekk it ku yaatu dënn ba ni nga xamante ni noonu la sëriñ bi wàcce ci Gabon sax na fa it biir boo xamante ni yàggut muy ci biir Gabon ñu génne ko fa yóbbu ko ci benn dun boo xamante ni sax na fa juróomi at ci dun boobu yi ci la sëriñ waxe ne ci laa mujj nekk mel ni ab jant ci yëkkatiku yu màqaama ak tasaaroo akuk siiw maanaam wanti saaw siiti maanaam sa kàddu yegg fële ñépp di la tudd ci aw yiw ak ay njariñ ci la taalif it foofee taalif yoo xamante ni kenn musta gis yu ne mel ci ak bari njariñ ci yàlla akub yonentam ak ci diine yi lislaam jasira boobee muy dun boobee moom lañu wax Mayomba ci la sëriñ bi doon waxee it ci la taxawoon it doon juriku murtajilan muxaafidan lil baxri maanaam di wàqante géej gi di sët bi koy nii xabda man yaxfiru fan baa wa koy nii xadimal mustafa baxra Mayomba wali sët bi an nii la uzaahidin musrikan xalilan habiban lilladi karramal lisan baax na nga seere ne yow géej gi ci nekk gi ma nekk jaamu ki nga xamante ni mooy aji jéggalay bàkkaar ak nekk gi ma nekk di aji liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yow mii di baxru Mayomba na nga seere ne kat duma mudaahanante maanaam mooy di maslaha moo xamante ni day lor sa diine na nga xamante ni duma ko def ak mukk koo xamante ni ab ku bokkaaleeg suñ borom kenn la wala leen man day ab xarit laa tëddib soppe ñeel ki nga xamante ni moo teral samay wàll yépp ca lay waxe ne ayaa bahru waxit laa tusallis fa rabbuna taala hani taslis akrim bi fi rabba fa kon sa turabin musbirin min maqaafatin minallahi wasat annani habduhu sabba mu ne ko yow géej gi na nga wéetal yàlla te bul def yàlla ñett mukk suñ borom kawe na waris ñu naan ñetti yàlla am na kon yow buur bi yow géej gi na nga teral sunu borom bi subhanahu wa taala teraa nga yellu ci moom na nga nekk di borom dal tey bañ ji duusu ci lut nag ragal yàlla mi nga xamante ni mooy borom màgg mooy borom kawe tey borom sell da nga seere man jaamam laa di bujub xocc sëriñ bi wax na bi nga xamante ni jële nañ ko ci dun boobu yi taalif na fa ay taalif yu bare yoo xamante ni yu takku la ci lañ ko génnee ci boobu yi dun yóbbu ko ci beneen dun boo xamante ni bu ànd ak ay coono la boo xamante ni foofu sax na fa yetti at yu manqué tuuti yoo xamante ni da caa soxla woon rek di liggéeyal yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne am na benn waxambaane boo xamante ni mas na koo dikkal foofu yi nga xamante ni fi la nekkoon yore ci loxoom jees yoo xamante ni jees ñëw na di ko wëndeel ci boppub sëriñ bi ne ko
yow yaay diw jaar ci tuuru sëriñ bi mu ne ko waaw mu ne ko wattu ma ndax sama maam kat dafa nekkoon koo xamante ni ku daan roy wëlli yi la te man maay doomam. sëriñ bi daal di junju loxoom ci xalimaam daal di koy gëdd mu ne ko yow day doo sa maam mi nga xamante ni moo daan dawee te man mi duma sa maam duma ñi nga xamante ni ñoom la sa maam daan doy. ci la jëmm jooju di lox ba daanu ci kanamu xalima ak sëriñ bi. wax nañ ni am na benn bés benn kenn ci seeni kilifa yooyu ñëw ci fi nga xamante ni mooy ndax sëriñ bi ñaare ñu ko biñ ko jàppee yóbbu ko it fu mu masaa nekk it ci mu xaskar lay nekk maanaam ab camp ci lañ koy yóbbu. bi nga xamante ni jëmm jooju ñëw na bi muy bëgg a ñëw it dañuy def benn raqaaba maanaam di ko fuglu ak contrôle yu metti yoo xamante ak di setal mbedd yi ni ñu koy xamante ni kilifa ñaare bu ñëw ci béréb rek ni ñu koy doxale muy kilifa adduna yi. bi nga xamante ne wàcce na it ci béréb ba dafa daal tàmbali di gëstu mbirum sëriñ bi di ko laaj ba ñu tegtal ko fi nga xamante ne fi la sëriñ bi nekk. mu tudd aw turam moom sëriñ mu tudd turu sëriñ bi ci màggal ba tàllal loxoom sax di ko jëmale sëriñ bi ngir saafante ak moom. sëriñ bi nee na ma daal di tàllal sama loxo dégg kàddu asamaan goo xamante ni ngi mel ni dund yaa ayyuha alladina amanu innamal musrikuuna najasun. sëriñ bi mel ni am xelam dañ ko lëm mu daal di soppi loxoom soppi gu tar ba nga xamante ni sax xaw naa tubaab bi sax xaw naa yëngatu xaw koo sori ab diir mu daal di taxaw foofu di xalaat ak di xool ci ay mbiram. sëriñ bi nekk ci am mbindam gannaaw ab diir ki nga xamante ni moo koy tarjamaan dikk wax ak moom ab diir mu xamal ko ne ko man kat man damaa ñëw ngir nuyoo moom ngir jëmmi yàlla rek waaye bokkuma ci ñi nga xamante ni ñoo ko tumuraankeel teg ko yi coono teg ko it yi fitna tey ji su fekkonte ne amoon naa benn pexe it danañ ko delloo ci am réewam waaye damaa ñëw fii rek ngir dégg ay mbiram moo ma fi taxa ñëw suñ borom it soppaloo ma ko ma ñëw ngir nuyu ko rek ngir jëm yàlla waaye du leneen dama ko bëgg rek te yàlla rek tax waaye leneen taxuma jóg. sëriñ bii wax ki ko doon tarjamaale ne ko loolu ne ko defuma ko ngir sama njortal bopp defuma ko ngir bañ ko waaye nag coobare suñ borom la subhanahu wa taala. ci la sëriñ bi fekkoon na sëriñ bi yore woon mburu moo xam ni mënu jaxasee suukar la mu neex ci dayot neex it mu daal di koy yónnee def ko addiye daal masalan tey di yónnee ko tubaab boobu ngir jëm yàlla. tubaab bay bég ca lool ci jëf jooju nga xamante ni sëriñ bi jëf na ko. sëriñ bi daal wax ni loolu ma def nag su fekkonte ni keneen defoon na ko ku dul moom dana ci jële lor goo xamante ni dana jéggi dayo waaye nag lépp loo xamante ni ndigalul suñ borom la àndal kuy def ci lépp looy def ci ndigalul suñ borom nga ko teg looy bàyyit nga bàyyi ko ci ndigalul suñu borom lor du ca ànd moo tax mu ne walakin laa darara mahal isni alhamdulillahi. kon sëriñ bi it bokk na ci kiimaan yi nga xamante ni suñ borom defal na ko ko ci géej gi muy soxoore ahlul badri feeñ bi nga xamante ni feeñu nañ ko ndax wax nañ dafa am benn bis ñu def ko ci benn néeg boo xamante ni ci lañ dikkal soldaar sépp moom nag ni ku nekk ci kenn ci ñoom koo xamante ni daal ñoom tubaab yi ñu ngi fo ñu ngi naan ñu ngi tox sëriñ bi di muñ ak di noppi ci lor yooyu nga xamante ni ñoom ko koy lor nga xamante ni lal yi nekkoon ci suuf yi ci seeni suuf tuur ndox mi ñu tuur ndox tux mi ñuy tux mànd gi ñu mànd gi lépp rek ñu ngi koy def ci kanamam. sëriñ biir xool ñaari malayka yi nga xamante ni ñooy bind ji fi jaam ñi suñu borom togg leen jëf ñuy bind ji fi jaam ñëpp gannaaw ñoom ñoo nekk di muñ ci topp seen borom ci li muy digal te jàmbatuñ ko loolu tax na lor yooyu nga xamante ni tubaab bi ñu ngi ko koy lor sëriñ bi jàmbatu ko benn yoon. suñu borom dogal bi soldaar yi génnee jëm ci barab bi nga xam te dañuy def seeni fajar ila mahalli tadarrubihim maanaam tadarrub maanaam mooy barab bi ñuy tàggate seen yaram ak biñ leen di jàngale ngànnaay yi ni ñu koy jëfandikoo
ñu fekk fa am mbooloo moo xamante ni daal ci ay naaru góor lañu war, ñu ngi kaarawu, ñu daal di tiit lool, daal di taxaw seeni kilifa daal di leen di jéem a saxal, maanaam daal ne leen bu kenn tiit bu kenn daw, bëgg leen a saxal daal ci ñu bañ a daw, bañ a tiit, daal leen di tëkku ci rey leen ci kenn koo xamante ni siiwal na xabaar boobu ba nga xamante ne asamaan set na, ñoom ñëpp ñu nëbbu mbir moomee ci képp koo xamante ni bu ko woon rek ñu daal di koy nëbbu. sëriñ bi ci gannaaw bi ay fan ci la ko attekat boobu daal di woo ki nga xamante ni moo ko nekkoon kilifa nasaraan yi, amul ñeewantu ci moom, amul mel ni ko amul mbégte ci moom. ci biir wax bi mu ne ko ndax yow da ngaa ci biir waxtaan bi waxtaan ak sëriñ bi mu ne ko ndax yow da ngaa am ñu lay dimbali ñoo xamante ni suñ namoon ci yow mel ni mbir ñu dimbali la. mu ne ko sëriñ bi ci boppam ne ko ndax loolu mën naa nekk, mu ne ko waaw mën naa nekk de, mën nañoo nekk ay nit, mën nañoo nekk ay jënde. sëriñ bi waxanteeg moom loo xamante ni dafa mel ni moom la xew xamu ko. am na it bi nga xamante ni loolu weesu na it bi ko sëriñ bi di nettali am nañu ko laaj ne ko ahlu Badr ñooñee lan mooy sababu seenu feeñ. dafa nekkoon irhaaban lil ahdaay, dafa nekkoon ngir kiital noonu wala déet. am na ñeneen ñu ko laaj ndax seeni nit lañu, maanaam nag nit ñi feeñoon Badar doon xeex ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, doon xeexal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci lislaam, wala malayka yi feeñoon ci Badar lañ. yonente bi daal sëriñ bi daal di wax ne malayka yi feeñoon ci Badar ñoo feeñ keroog. am na keneen ko ko laaj ci boobu jotaay ne ko ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ànd na ak ñoom, sëriñ bi ne leen moo nekkoon seen kilifa. moo tax sëriñ wax ne yasaru lil muna lada lil marwali man xaadali maa xaaba xan kulli wali lii xaada ahla badril usuda man sasal waasiya wal xasuda yaxudu li xasu akoon allahu tafsira la ilaha illa allah. moo tax mu ne suñ borom yombalal na ma, defal na ma taw bi wax joo xam te ndimbaréew bi yoo xamante ni fàddu na ci bépp wali yi ngir wamata na ko ahlul badri ñi nga xamante ni ñoom day ay sang lañ. suñ borom moo dox diggante nag ñi nga xamante ni ñuy rambaaj lañ, ñuy añaan lañ. moo tax mu ne suñ borom yombatal na ko fa mu nekkoon foofee ci limbéréer yi mbégtam mbégum laa ilaha illa allah muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. kon tukki bi daanaka loolu luñ ci doon junj la rek, ak doon ko ci doon indi jaarwaay yi nga xamante ni sëriñ bi jaar na ci. nitu diine nag suñ borom subhanahu wa ta'ala bu ko feeñalee dana ko feeñal ci ruux yi nit ñi ba ruux yi danañ ko yëg di ko xam ci anam yu wuute ni nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak feeñam ñu dut ay jullit sax gis nañ màndarga yi. nitu yàlla it ñu dut ay jullit sax danañ gis ay màndargaam ci ay gént wala ci mboolem ya ñuy tegtaloo yëpp da cay feeñ. kii di saane, kii tëni, kii listixaar, yooyu yëpp nitu yàlla dañuy feeñ, seeni mbir day feeñ ca loola. waaye ñi nga xamante ni ñaare ñoom la nekkalit ñëpp ñu iñaan it faw rek xalaa kulli xaalin ñoom i tamit nag ñu seere ko ci seere yu wér. seere yooyu rek ci lañ bëgg andi tuuti bala ñi nga xamante ni danañ tëj waxtaan wi, muy seere yi nga xamante ni ay nit ñu weex def nañ ko. loolu daanaka jëruñu ci ñëw ndax soo waxee seeni tur ñaare ngir nit ñi xam ko dana xaw a jafe ndax tur yooyu duñ ko mën. waaye nag mën nañ cee indi ñoo xam ne ñu dëkkoon ak sëriñ bi fii ci réew mi lañu, ku ci mel alxaaji Malick Si ak sëriñ Abdullahi Siise bu yaakaar naa ne mooy way juru sëriñ Aliou Siise jaamal. njëkk loolu it sëriñ bi ci boppam li nga xamante ne mi ngi Mauritanie dafa am naar boo xamante ni dafa jaayante woon ak moom foofee ca Mauritanie. ku bari woon xam-xam la, bokkoon ci giir gu yëkkatiku. bi nga xamante ni ñëw na jaayante ak Sayxul Xadim, loolu li mu jublu ci nett liggéey it ñaare léeg-léeg nga gis koo xamante ni dana jaayante nitu yàlla
te jamono ba muy jaayanteeg moom day méngoog jamono bii xëy na lam bëggoon ci yëg-yëg ak fa mu bëggoon a yegg ci boromam ak yoon mu bëggoon a jaar ci jëmm jooju la ko gisee waaye ñaare boo seetloo ca jamono booba lañ doon tudd ci mbaax ak yiw ak tawfeex fa ko nit ñuy séenoo dañu yaakaar ni foofee fa lay ñëpp war a dem jaayante ji léegi nag ngay dégg nit ne waaw diw ku ko jur nga xamante ni ci askan la lay xool kuy baayam ak nu mu demee yooyu yëpp da nga dégg koo xamante ni da koy wax fekk loolu moom la ko gën a wér mooy li nga mosal sa bopp bi nga gisee jëmm ji mooy la gën a wér lépp ndax nit ki ay njort maanaam lañ lay wax la nga yëgal sa bopp daf koo gën a wér